yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne juróom-benn fukki at ak ñett rek la dund fukki yi la dundee Medina ñaar fukki yi ak ñett Makka la ko dundee waaye ñaar juróom-benn fukki at ak ñett yooyu lépp loo xam ne ñu koy def rek ci moom la koy def sallallahu alayhi wa sallam kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour bànneexoo ay melam yu rafet ak turam yu sell da ngay seeti da ngay def ba bëgg ko sallallahu alayhi wa sallam ndax soo ko bëggee rek yàlla may la loo xam ne may ko kenn ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al mar'u ma'a man ahabba nit kaa ngi nekk ak kam bëgg bu fekkee nag ñu ngi baat neexoo juddab yonent bi di ko màggal lan ma ko di teg mooy ñu ban neexoo ñoom ñi nga xam ne bi muy ñëw comme ni ko Shawki waxee woon atayta wannaasu fawda laa tamurru bihim illa ala sanamin qad haama fi sanami mu ñëw daal di soppi lépp def nit ñi ay jaamu yàlla buñ koy wax ci boppam mu ne bu leen ma gënalee sama bopp bu leen ma gënalee ak yonent yàlla Yunus ndax ñun ñëpp ay yonent lañ sallallahu alayhi wa sallam mu ngi juddoo Makka sallallahu alayhi wa sallam mu ngi yaroo Makka mu ngi ko yaree biir Makka mu nekk fa ba nekk mag boo xam ne am na ñeent fukki at diiram la mu ma nekk lépp ñëpp li ko am tuddee mooy as-saadiqu ak ay aminu ay dëggal ji ak ay wax dëgg bi nekkul di ko xaar ca Makka lu may keroog bu indee l'islam ne yàlla ma yónni pour ma jotal leen l'islam ay meloom jullit bu baax yi dañ ciy kontaan di ko bëggee ak ay tegtalam jullit yu baax yi dañ ciy jaar pour jëlee ci mbokki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngërëmam sallallahu alayhi wa sallam ndax meloom yu baax yooyu ni ko koykat bi ni ko koykat waxee ak ñeneen sax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jaar aju ci moom ndax yàlla moo ko yónni defaral ko boppam yonent bi mu ngi juddoo Makka Makka foofa benn yonent bu faa ñëw buy yónni ci biir Makka wala ci doomi Makka yi yàlla daal di tànn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónni ko ci biir Makka bi mu agsee bàyyi daa nga wax ne yonent bi mu ñëwee mag ñëpp a ko ñëw mag ñëpp waxoon ne li mu indi nii du fi tasaaroo mu ne mu yonent bi wax ne keroog bi ma indee lu ma indi mag ñëpp bañ ma xale yëpp ñu ànd na ma moo tax jeunesse ku mu àndal bàyyi ko xel ndax keroog na la affaire di jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu juddoo Makka yaroo Makka juddu Makka takkee Makka jabar ba doom yi mu amee doom mu ko amee Makka ndax jabar ji mu am ñu koy takk booba passé na waxtu jur waaye doom yonent bi yëpp ku tudd Abdoulaye moom moo ko jur muy Seydina Khadija bintu Xuwaylid yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne li wër bu ubbi la amul benn gàkk
mu ni ko nëbbal dara ndax amul lu ñaaw ñu koy nëbbal xaaram ci zahir moo dominé mboolem taarix bi nekk ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne ñun ñëpp dañoo war a ittewoo di ko liggéeyal di rafetal jëm ci moom di baax ci moom ndax lan ndax yonent bi moom moo ñëw daal ñuy soppil àddina indil ñu leer jëlee ñu ci lëndëm jëlee ñu ci jaamu ay xaram di jaamu yàlla nga xam ne mooy kenn moo wéer moom rek mooy yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu génnee ci texeyaay gi nit ñi daan dundee dugal ñu ci texe nga xam ne texe àll na koy ci dox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne indil nañu ko jëriñoo nañu ko bu dee ci wax bu dee ci jëf bu dee ci tegtal lépp jëfandikoo nañu ko te bu ñu ko jëfandikoo itam gis nañ ci suñu bopp sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne bi yàlla na lay sooy àddina bii moom la yebaloon def ko muy yonent wàcce ko ci suuf ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin yoon bu ma la mooy ngay yërmande ñeel sama xeet waxaat ko ne ko wa maa arsalnaaka illaa kaaffatan linnaas yoon bu ma la mooy ci ñëpp laa leen njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bu mu gën a yónni ci xeetam lañ koy yónni waaye yonent bi ñu ñëwee sallallahu alayhi wa sallam ci xeeti àddina bi yëpp lañ koy yónni ilaa yawmi diin mooy ki nga xam ne moo amee jikko yu rafet moo amee melo yu rafet moo baax moo tabe moo mën a joxe moo xam nu muy joxe te képp koo xam ne dafa naa moom doo ko fàtte mu ko sallallahu alayhi wa sallam yonent bi benn bés mos na di dox moom kenn benn waay ñëw na ko ndax yow li nga wax dëgg la mu ne ko ci yàlla mu ne ko yàlla la yónni mu ne ko man fii yàlla la mu ne ko man de yow dox ma tegtal bu ma wan ne yow yàlla la yónni mu ne ko sama tegtal bëri na samay tegtal bëri na lool waaye yow la ciy dox rek lu tuuti la seetal sama jikko yi ba amul benn doomu aadama boo xam ne mu ko yor bu dee tamit moo njëkk moo gën a tabe ñëpp bu dee baax moo gën a baax ñëpp bu dee yërmaane moo gën a yërëm ñëpp bu dee joxe alal moo ko dàqoon sallallahu alayhi wa sallam ñëpp bu dee njàmbaar ci xare arab yi waxoon nañ ne saxaaba yi waxoon nañ ne bu ñuy xare ba xare bi tàng ñun ñëpp ñooy dem làqu ci gannaaw yi sallallahu alayhi wa sallam te moom du làqu ci gannaaw kenn ku mooy rabbul izzati wal jalaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga xam ne bi mu ñëwee soppi na lépp loo xam ne àddina amoon na ko di jaamu xelam di def lu bon di wax lu bon lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ko rek amul sikk amul wérante di jàll la jóge yàlla koo tànnal ay tur yàlla koo tànnal jëmm doo xam ne koo gis rek bëgg ko yàlla daf koo tànnal ay melo yoo xam ne ku ko dégg rek bëgg ko yàlla daf koo tànnal tabe koo xam ne képp kuy bàyyi boo ñëwee ci moom xam ne moo la dàq may sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na may ko juddu bu doy waar boo xam ne arab yi xamuñ ko ndax bu la doon juddu yaay nga koy
wasin mu tëdd ne laaj yoon bi nag keroog bi mu juddoo bi tànkam bi tegee suuf rek li mu njëkk a wax mooy allahumma rafiq al aala yow suma borom yow rek yaay sama àndandoo moo tax mu yoon bi yàlla mooy lépp nekk àndandoo yoon bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla tànnal ko dara na koy tur yoon amul benn tur bu ñëw boo xam ne dañ ko jox yoon bi sallallahu alayhi wa sallam yoon bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi daan tuddee al amin ku ñu wóolu yàlla ko takk ci alquran di ko wax ne wa innaka la ala xuluqin azim yoon bi tànn nañ ko jamono boo xam ne moo toll ci ñëwal Isa gannaaw bu passé ko junni ak naan yàlla yónni yoon bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw indi alquran bi nga xam ne moo wéetal lépp ci yàlla yoon bi sallallahu alayhi wa sallam du ko yàlla tànnee gannaaw yéen yàlla Isa moo tax yàlla di wax ko summa ba'athnaaka ala fatratin min ar-rusul an taqulu ma jaa'ana min bashirin wala nadhirin yàlla daal di kaste ci moom ak nubuwa yoon dootu ñëw gannaaw yoon bi sallallahu alayhi wa sallam am na jigéen bu ko oote woon ne man yoon ci yàlla gars yi patam ne ko indi ko ci borom dëkk bi ne ko déglu la si wax mu ne ko yow lay wax mu ne man ab yoon ci laa mu ne ko xanaa xamoon ne yoon bi wax na ne laa nabiyya ba'di man ab yoon du sallam nan la ko tuddee woon mu ne yoon bi ñu ko tuddee woon al amin borom tur wi yow nga xam ne yaay ku ñu wóolu ci dëkk bi yàlla wax ko ci alxuraan ne ko wa innaka la ala xuluqin azim ne ko yow yàlla daa tànnal ak jikko yu rafet mu tànnal ko ay baay yu baax a baax di ko dalee ci moom ba ba ngay demee ci yoonu yàlla Ibrahim ba ci Maad ibn Adnan foofu la daal kër gi daan yem yoonu bi sallallahu alayhi wa sallam mos na juddu ci njaaloo ñaar yi njaaloo mosu yoonu yoonu bi sallallahu alayhi wa sallam yoonu bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne yaa ngi ko toppoon muy ay saxaabaam te responsabilité yu mag lañ amoon ñoom ñooy kon bi nga xam ne ñoo leen ko waroon ñu daal di sonn comme ni yoon bi sonnee ñu rey ñii yeew ñii jàngloo ñii dàq ñii waaye yoon bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir Makka ba muy am 40 ans mos la génn Makka mos la soppi doxalinu fépp bu ñu déggee ne daal ñëw na yoon bi moo fay jiitu ne ko man dama lay oo ba nga gëm yàlla ñu dóor ko wala ñu saaga ko wala ñu wax ko leneen waaye ñu tere képp ku ñëw rek bu ñëwee yoon bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne man la yàlla la nit ba yàlla digle ko dana koy jox mission bi nga xam ne bu dara bu doy ilaa yow la ko yàlla bi ñu ko tànnalee mission nag yemul ci loolu daf koo tànnal itam ay jabar yu baax yu sell yu laab yu mën a laab leen mu ne yàlla jaxalahu laahu afdal zawjaat jaxalawun na yàlla def na leen ñuy afdal zawjaat ñuy gën ci jabar wa asqal zawjaat ñuy gën ci tabe ay jabar wa atqal zawjaat ñu gën a ragal yàlla ay jabar te def naa ko ci jamono ci ñëpp kooku nga xam ne daanaka doom yëpp ku ci tudd Ibrahima moo la tudd
loolu bi yàlla dara na ko ay jabar ba man mën nañ ci leeral xanaa ko ay waxtu boo xam ne ci war a génne Buxaari wax na ne Abu Lahab bu bàyyi yoon bi ñoo bokk keroog bi ko yonent bi waaye dafa leen évité leen ne tuur mu ne yàlla maa ngi ci yéen Abu Lahab moo gën a nekk aliyaada am solo ndax li tax nga aw na moo tax yàlla génne ko ci safara waaye kontaan nga kontaanoon bi jéggal yoon bi ñëwee fekk ko ci Makka mu ne ko wax ne gërëm ne Aminatu indi na doon du góor mu ne kon yow sa xibaar bii tax na ba yow gërëm naa la moo tax mu ne bu fekkee ne Abu Lahab jaam la boo xam ne ak man ñam ñëw na ci alquran ci suratu Al-Baqara te itam ñu gëti sawara la ndax moom àddina bu jot yàlla dañ koy dëmbalal mbugal muy dund ci sawara lu tax parce que keroog bi ko waxee ne yoon bi dund la jébbal ba ko waxoon dana ko yow bàyyi ba def na la nekk ba loolu bi sallallahu alayhi wa sallam daana màggal bésu juddam daana sant yàlla ci li ko yàlla tànn ci mbindeefam yi pour mu nekk seen tànn dafay wax ne daana or bu set waaye altine du ma ci or ñu ne ko lu tax mun a altine jooju ci laa juddu bésu feet la du bésu or loolu bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen koy dundee altine ni ko màggalee lu tax mu ne bés boobu ci laa juddu moo tax defal sa bopp anniversaire dara nekku si loolu bi sallallahu alayhi wa sallam fonk ko bépp ci moom alquran moo ko yàllal yàlla nga wax ne kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi dhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un ne xamal ne ngeen nag yàlla rek mooy li nga xam ne moom la yàlla tànnee ba jox la leen nga jox ko keneen yoon bi mooy gën mu yërmaane yàlla dana ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yoon bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sangi bindaakoon yi njëkk yi mujj yoon bi sallallahu alayhi wa sallam dañu koy màggal rawatina ñu bésu juddam yooyu loolu moom xam nañ ne Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bu ñu daan am ay soxla yooyu dañ koy denc ba gàmmu gi keroog bu gàmmu gi dooree keroog soxna soo ko aar mu wàcc ko ndax kontaan ci ñun sallallahu alayhi wa sallam yoon dugg bésu ay juma leen bindee Adama bésu waaye yoon bi sallallahu alayhi wa sallam bésu altine lañ ko judd lu tax parce que bu ñu ko juróom ci bis bi nga xam ne moom la ñuy màggal Adama kon dafay mel ni dafay am chevauchement ci diggante tànn bi yàlla tànn moo tax ñu jël ko génne ko ci bés bu Adama juddoon àddina ak ajuma mu nga la koy jur ci bés boo xam ne mooy altine nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy teraanga yu mag yoo xam ne yàlla jox nañu ko yàlla wax na ci alquran ne
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك ويظهر أن الحكمة في قص أنباء الرسل عليهم السلام تثبيت الفؤاد. yàlla wax na bàyyi daana wax ne man ay bi ma tegtal ne gàmm war nañ ko def mooy ay jooju kullal naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nuthbit bihi fu'aadak mbooleem yoon bi baaxoon maa ngi lay nettali seen dund ndax ñu saxal sa xol ci li nga indi mu ne nag comme yoon bi xolam dana sax ci ñu nettali ko la ko jiitoon ci ay yoon kon nag mu ne nit yi xeetam bi ñoo gën a am soxla ci yàlla daal di saxal seen gëm yàlla ndax mooy ki nga xam ne mooy borom mooy buur mooy buur. gàmmu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundal zikra Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mashruu'un luñ daganal la indana ci ñun fi lislaam yi ci lislaam mu ne gàmmu luñ daganal la ci lislaam fa aktaru a'maali l-hajji gën cee bëri jëfi ujaaj yi innamaa hiya naan la ko moom ihyaa'un dikriyaatin mooy dekkal ay fàttaliku yu bëri yoo xam ne arab yi xam nañ ko ci seen taarix daw saamaro fan yamra ray kaminan mu ne yooyu ay xew-xew yoo xam ne tawoon na yow sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw digal jullit yi ñu dekkal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën ci jullit moo juddoo Makka moo indi alxuraan moo indi sunna moo boole nit ñi ba nga xamee ne dem na Madina Munawwara li mu njëkk a def mooy ñi dëkkoon Medina dañu may ay njaatige daf leen oo kenn ku nekk mu tànn la kenn ci ñi nga xam ne ñoo gàddaay ak Yonent bi bàyyi seen alal bàyyi seen lépp ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ku nekk kii mooy sa bopp bi ñu ko defee saxaaba yi ci seen bopp waa may tey dañuy ñëw ci seen leen doon bi leen boole ne ko am naa ñaari jabar wala am naa ñetti jabar xëy na ku la ci neex ma forcé ko ay daf leen gën a ko am na ci benn saxaaba boo xam ne dafa ñëw ñu boole ko kenn ci waa Medina mu ne ko yow nag am na chance parce que Medina bii tey ku ma ëpp alal nekkul te suma alal di ma koy xaaj jox la genn wàll bi mën nga jël genn wàll mu ne ko man de du ma sañoon dana ma jox ko rek da tekkal ma marché dina la yow dina buum tekkal ko marché bi waaye ji dem ko añ jot gisuñ ko reer jot gisuñ ko bi ñu gisee ñu ne ko ah yow xam nga ne ci añ kiraar rek mu ne ko man maa demoon di liggéey dama doon liggéey ci laa jënd añ ci laa jënd reer ko jàll sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne nit dama ko xam ne donc na ko Yonent bi mooy donc dafay ne bëgg la yàlla bi nga xam ne moom la yàlla defoon ci moom waaye xeetam dëggal leen ne ñëpp dañu dugg àll Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa ko gën a ne kullu naasi yadxuluuna al-jannata illaa man abaa qiila wa man ya'baa yaa rasuulallah qaala man ataa'anii daxala al-janna wa man asaanii faqad abaa mu ne képp koo xam ne topp ma ma rek àjjana képp koo xam ne mën na maa doon safara la yaa ko dara la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkk
mooy gën ci mbindeef mooy ki gën a baax ci ñoom mooy ki gën a sell ci ñoom mooy seen sang mooy seen ilimaan mooy seen ilimaan bi nga xam ne yàlla tëgg na ay jikkoom yàlla wax na ko ne wa innaka la ala xuluqin azim yàlla tëgg na ay jikkoom yàlla tëgg na jëmmam maa zaagal basar wa maa tagaa mu ne li mu gis lépp taxut mu dégg wala mu dellu gannaaw ndax daf ko mérite gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay doxam yàlla wax na ci alquran ne wa maa ramayta id ramayta walakin allaha rama yadullahi fawqa aydihim mu ne ba ngay sànni keroog ba ngay sànni sànni sa noonu sànni noonu bi muy jógee ci sa loxo yàlla tegee yàlla ko fekk wa maa ramayta id ramayta bi nga sànni sànnoo yàlla mooy sànni loolu bi sallallahu alayhi wa sallam mu tax yàlla na ko yadullahi fawqa aydihim loxo yàlla mu ci kaw loxo yëpp loolu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy soppe yàlla mooy ki tànn mu nekkal yàlla bu dee ko ceeb yow li ko war a mooy kan mooy Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrata ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadir ibn Kinanata ibn Khuzaymata ibn Mudrikata ibn Ilyasa ibn Mudar ibn Nizar ibn Maad ibn Adnan loolu noonu wax ne wéy ñu tàgg sama maam yi ba ak si di àdduna taxaw leen dëgg la am nañu koy yóbbu ba boole ko Adama waaye nag loolu bi ci àdduna bi nii la ñu wane tey war ko taxaw mu tax di ko dalee ci moom ba ci àdduna nasabam lu leer la day dem nag moom doomu Ibrahima la xalim ñu teel Ibrahima mooy bàyyam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi dajee Abdi Manaaf di juróom-benneeli maam Yonent bi kenn ko judd kenn la judd mu ngi judd yow ak Ibrahima bésab altine la judd parce que bu judd woon bés àjjuma ñu ne àjjuma jee sax waaye bésab altine la xam ne kenn xamul doon lan mooy ñaari xam soo ko yàlla may ko judd ci àdduna ñëw ci àdduna ci ñaata ci fukki fan ak ñaar ci kañ ci amul fiil boo ko déggee mooy at nga xam ne Abrahata ca Yaman dafa dégg ne am na arab bu ñëw ba ci dëkkam mu dugg ci temple bi gën a mag loolu dafay kabri Abrahata mer ne kii moom li mu def suma temple bi man danaa dem ba ca Makka ma daane seen dëkk boo xam ne yàlla ko moom yàlla daal di koy nattoo mu wax loolu waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jàppale ko ba nga xam ne bi mu indee ay ñaayam bi ay jëleeloo bi ak fasam bi ñëwee ba dugg Makka rek yàlla dafa defal ay picc balaa la defal ay picc yu tuuti ñu ñëw picc bu
dugg ci kenn rek wàcc suuf bañ a dee loolu la leen yàlla rey ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy yónni ñu amee ñeent fukki at yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay na jógee Madina jógee Makka dem Madina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba si altine ci lañ ko moomee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba si altine ci lañ raxasee Kaaba bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la def gën a ku juddu bu dee góor la day ànd ak loo xam ne dañ koy def gannaaw am des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu juddoo wàcc allahumma wa taala mu gis ne làkk nañ ko làkk mooy ne xafal nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk nañ waaw bu mel nañ ko jubam tool ñu béy ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne yàlla may na ko ay kaw kaw yoo xam ne kenn du ko wérante ndax am na leneen loo xam ne keroog bi yonent bi juddoo dafa feeñ ba leeral mboolem fale Shaam yi ak yoonu Kisra bu dugg yonent bi juddoo mos na ngir te moo doon su safara bu daan bu defal leen jàmm am na junni at waaye bu dugg yonent bi juddoo sallallahu alayhi wa sallam ci la ngir ci la fayee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo tax ba xaritu saawa comme ni nga ko waxee daal di ngis te mos a ngis depuis man junni at mos a ngis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gi mu juddoo benn yaaram yéeg na ci kaw dëkk aw dëkk Medina di yuuxu di wax ne yéen waa Kaaba yéen waa Madina di dee Ahmad fekk na tey muy guddi gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo kan moo ko gën a am njëkk na ko yaayam gannaaw ko fooy bëtu nga xam ne yéegal loolu ci riyaat al askariya nampal na ko summa alraatu imraatu bani Saad am na jigéen bani Saad nampal na ko njëkk Halima Saad Halima Saad nag moo ko mujj nampal ko ni mu gëree sallallahu alayhi wa sallam daal wax ne yoon bi mooy doomi Awaatik yi Awaatik yi ñan la mooy ñeent lañu Aatikatu bintu Hilaal Aatikatu bintu Murra Aatikatu bintu Awwa wa ashharuhunna Halimatu Saadiya loolu siiw daal ci nampal yoon bi mooy Halima Saadiya kon nampal ñetti at su ko defee ba mu ko defee mu gis moom ay kéemtaan mu ragal xale bi dee ci loxo wala mu rëkk ci loxo mu daal di ko delloo si yaayam ne ko sa doom yi daal delloo si naa la ko waaye daal ndax óoluma lii dal nit ñi ko dal ko seytaane wala jinne wala rab wala dara yaayam ne ko gis nga sama doom ji dara du ko dara dégg nga soxna Aysa Amina ne kër laa wallaahi maa ngi gën ci yàlla ne sama doom ji seytaane am ci moom pexe yàlla daf ko bindal mbir moo xam ne xaw ma ko de waaye mu ngi yóotu loolu la yàlla moo mu ne
yaayam ba mu ko ëmbee dafa gis lan boo xam ne génn na ci moom leeral mboolem tax yi bu saaye mu ne gisuma ci moom benn métit benn ko jure sallallahu alayhi wa sallam yoon bi ni ko yàlla mayee yaay may ko jabar may nga ko ay doom doomu yoon bi ñu nekk mu ne Abdullahi yusamma Tayyib ak Taahir wa qiila Tayyib du Taahir wala ba na mu wël wa Zaynab mooy ku rapporté Nabi sallallahu alayhi wa sallam وكان من أبي العاص وقد أسلم هو ورجله عليا مات صغيرا من سكن أم جبل مجرد ربي وعليه قلبي الله عليه من اليوم صلى الله عليه وسلم فكرني أيها الرجل أم الجواب Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina xamante ne indi na ko këram di war a daal di complot ne kii dafa muy yàqu rek bii mu na mu nangu dëkk bi ci ñun nañ ko jàngal loo xam ne bu ko waxee Yonent bi daal koy bàyyi mu ne ko gis nga Yonent bi li nga gën a bëgg mooy ko wax ne ko fi la mu ne ko ñu ne waaw yow du tudd yow la rek ndaw si daal dafa ko fi la mu ne ko yow leen teel na la man kenn mënu ko ci wax wallaahi yow bi muy génn àddina mu ngi amee juróom-ñeenti jabar Fatimatu mooy ki nga xam ne moo nekkoon jabare ay ibnu Abi Taalib radiyallaahu anhu Fatimatu dox na jabar ay yoonu ñoo ko tànn ñu ko tànnal naa la mu ne ko miskin mu ne ko yi nga may tànnal mu ne ko kii laa la tànn te dafa rëccu Fatimatu noonu mu daal di teel moom am ci mu am doom bi ñuy wax ay mu ko suuna moom ko rek mooy Zeyd gannaaw Zeyd moom lañ ko mën Zeyd bu ne la moom lañ leen wax doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla dindi loolu wax ne maa kaana Muhammadun abaa ahadin min rijalikum walaakin rasuulallahi wa xaataman nabiyyiin mu ne Zeyd moom la moo doon décoré Umm Kalsum bi nga xam ne Zeyd gañ na Abdullah foofu na Jaafar moo ko takk bu mu gaañoo rakkam bu ñuy wax Abdullahi moo ko takk sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn doom la ko beneen jabaram jur muy Ibrahim ñu yàlla Ibrahima bi ñu juddoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko Ibrahima waaye dafa génn àdduna dund si am ndawam la gaañu ndax boobu ñu ne moom na juróom-ñaari weer soog a gaañu sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam grosso modo mooy l'exemple des exemples lépp loo xam ne ñu koy gis bëgg ko yaakaar ko ci yàlla Yonent bi ci leen gën muy ñaan ko moo tax ñu ngi ñaan ci guddi gii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy dagaan ñu ngi làpp ci gannaawam di wax ne mbas mi di sonal Sénégal yàlla ko yàlla jëlee mbas mi yàlla na ko yàlla jëlee mbas mi yàlla ko yàlla jëlee allahumma salli ala
Allah